سورة الانفطار. خرب. بسم الله الرحمن الرحيم. تطور يلا يرما كون بي جاكلوا كون بي. إذا السماء انفطرت. سو أسمانسي خاري. وإذا الكواكب انتثرت. أك سو بيديوي تسارو. وإذا البحار فجرت. أك سنو بلالي جيتي. وإذا القبور بعثرت. أك سنو دكالي باملي. علمت نفس ما قدمت وأخرت. bakkan bu ne dina xam lamu jiitaloon ak lamu yéexewoon. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. ey yow nit ki lan moo la nax ci sa boroom bu tedd bi. الذي خلقك فسواك فعدلك. ki nga xam ne moo la bind yamale la jekkal la. في أي صورة ما شاء ركبك. ci melo wi ko soob la la binde. كلا بل تكذبون بالدين. déet waaye yéen dangeen di weddi pay gi. وإن عليكم لحافظين. te wér na ne nekk na ci seen kaw ay wattukat. كراما كاتبين. yu tedd yuy bind. يعلمون ما تفعلون. ñu xam li ngeen di def. إن الأبرار لفي نعيم. wér na ne ñu baax ña dinañu nekk ci ak xéewal. وإن الفجار لفي جحيم. te wér na ne kàccor ya dinañu nekk ci safara. يصلونها يوم الدين. dinañu ca dugg di lakk bisub pay ga. وما هم عنها بغائبين. te ñoom duñu ko wuute. وما أدراك ما يوم الدين. te lan moo la xamal luy bisub pay ga. ثم ما أدراك ما يوم الدين. topp lan moo la xamal luy bisub pay ga. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. bés bu ab bakkan dul moomal ab bakkan dara te ndigal li ca bés booba yàlla rekk ko moom.